yow mi yor sa sànce bëgg karole sa kër ba muy nes na si gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi da ngay fomp muy gën a rafet fii dong la ci Taïf Karo Jibi Bamba mooy gérant bi karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi nga mën fi fekk karo italien espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60-60 wala poli 1m20 yii nga xamante ne bii pour salon la salle de conférence wala couloir ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn ay carreau faïence pour cuisine wala toilette lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fii yow mi soxla ay carreau parquet gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo andil leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire Taïf Karo moo ci mën ay carreau grès salam grès émail wala grès poli 60-60 ay pâte de verre ba ci ay plinthe ay marche escalier wala contre marche ay carreau espagnol 60-60 40-40 wala 50-50 nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo mbokk yi nee naa la roy du nuroog pire te ki mën ak kiy jéem bokkul jëlal suñu numéro téléphone jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk. war nga koy xëpp li nga xamante ne mooy butéelu Burdel moo koy xëpp Burdel ndeysaan loolu lay jëm ci cere ndeysaan ñaa ngay joxante wax waaye nee naa leen kii moo war a bëre ak Zarko le 4 février ci arène nationale ñoom ñaari bëri jëflante ku mun sa morom duma kilomètre gañ ndeysaan waaye l'essentiel waa géej waaye ñoo ngi koy waaj rawatina fi nga xamante ne mooy Grand Yoff ndeysaan moo ngi noonu xale baa ngi noonu ndeysaan ndeysaan mu ngi noonu gaay neen tey lay leer da ko Bou Siteu waxee yaakaaru Géejawaay nee nañu boy ma jàngale ñu topp Serigne Fatou le futur roi des arènes Niang bu Ndaw tey lay leer tuuti rek ñu mooy roi des arènes ci kàttan Yàlla waaw roi des arènes Niang bu Ndaw kenn du moom ah acca boo da ngay doxal xaaral gaay bàyyi la ci acca Bou Siteu ndeysaan dana ba yi ñaaw Bou Siteu yow da nga
bëgg ñaata te yam la waxoon dara ay ca waaw waaw ndeysaan Rocky Seck ci Moussoupha Rocky waaw waaw ndeysaan ñi ci tis bëgg suñu dara Bakar Samb Alaaji Bakar Samb ñu ngi lay nuyu di nuyu la presse merci merci presse merci la presse jërë ngeen jëf lépp yéen la su mbir mu jege rek yéen a ko defar presse merci man jëri doon seen confrère maa leen koy wax di leen ñaanal tawfeex yéen jàpp rek ngeen am bay Modou waaw waaw bay Modou nuyu naa la ndeysaan ga ana la xëy ndeysaan mais sama gars yi mais waa tribune bi côté boole la mais kan te parce que lan ngeen di nelaw sama gars yi waa tribune bi côté boole mais ku bëgg ñaabu ndaw waay te parce que ñaabu ndaw maanaam kii yaakaaru géej waay la maanaam man nag ma yaakaar tuuti sax te parce que ñaabu ndaw bii ma gis ñaabu ndaw bii ma gis ndeysaan doomu yaay Saliou Global Business bu Siteu mu ngi noonu sama xarit baa ngi noonu bu Siteu doomu yaay Saliou Global Business ndeysaan boo ngi noonu moom bandi la bu bandi la ci biir bandi yi waaw ndeysaan le phénomène jërëjëf sama yaram moo tàng rek dund jërëjëf soo doom yaay bu Siteu daa am xaalis Dubaay la jógee nee naa kooku doomu yaay Saliou Global Business la niveau la ndeysaan suppu kanja aka neex su bu am li nga xamante ne mooy crevette diwtiir gu neex bu waay aka waane bu jël ko ndeysaan bu lu muy réclamé noonu waaw ndeysaan moo ngay dëbb de